kaw ñëwal. Donc vraiment c'est pour dire que la grande coalition Diomaye président fii nga xam ne mooy paal ñu fekk fii des responsables engagés les patriotes ñi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak colonel Kébé et l'excellentissime professeur Mary Teuw Niane monsieur le maire Mamadou. Donc vraiment day wane encore la détermination de toute la jeunesse de Paal, de toutes les femmes de Paal autour de la grande coalition, la coalition gagnante Diomaye président. Au premier tour